Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar samedi 25 novembre Amadou Ba di candidat wu APR bi moom mii di Amadou Ba fa mu dëkk nag ca nekk fa rek muy Parcelles Assainies moom mii di Amadou Ba caravane ba mu doon def rek dafa jasakaliser kenn rek toppul ci caravane bi ñuy topp ci caravane bi ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ne sax amaguñu carte d'identité ñooñu rek la ñu jox ay bâche daal ci def Amadou Ba ñuy ànd ak caravane bi di dem mu mel ne rek kon Amadou Ba dafa rek ñàkk bayre bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci waa Pastef loolee daal moom la manqué donte rek waa APR ñoom ña ngay wax ne am nañ 3 millions de parrainage waaye seen candidat bi daal mi ngi mel ne rek saful benn yoon Sénégalais yi ndax bu ñu xoolee rek Parcelles Assainies bi nga xamante ne fal dëkk caravane bi mu ko doon def rek gis ngeen xale yu ndaw a ndaw ñoom ñoo génn rek topp ko ci mbedd yi mu doon koo xamante ne daal kooku la ci askan bi li muy lay wax sax mooy xamul kan mooy Amadou Ba kon Amadou Ba mi daal est-ce que rek présidentielle 2024 dina am ndam am déet.